yaa ngi dégg. na ngeen téye micro bi ngeen def laaj yi. waaw ñëwal nii yow am. wala leen micro yëpp. da nga téye micro mën nga def question. non non ku nekk mun na laaj après ku nekk mun na laaj. daal de kenn mooy téye micro yi rek. bon. mun na waxal ñëpp. dégg nga question naa posé. ah bu ñu ko téye. bu posé ka wala da ngay wax la neexee xaaral kii pare xaaral mais da ngay xaar ba gaa yi pare waaw waaw xaaral da ngay posé question yow bu la neexee nga dem mais man su ma amee question man damay posé ma question waaw ngeen def bu mu bëre bëre Caatu Waalo mama taawal bana bana côté mu dem way côté bana Thierno Fall ak Bangoura ñoo ngi ne après nga sant leen dégg nga. Bangoura ada bana ali lu ma tere ñu lan dem su baaxé rek ñu ba ba lamb bu do lamb yow dañ dem way sino waaw salam alaykum Pascal Pascal waaw asalaamaaleykum waaw ñu ngi leen di nuyu di am mbégte ak contact tey ñu ngi teew fii si Dalifort si open press grand champion ñu naan ko Antou Ndiaye war a bëre le 9 juillet fële si arène nationale diggante moom ak Caatu Waalo mbër nuyu nañ la. waaw ñu lay fay gannaaw bu ñu sant yàlla jënd si bi sant waa Dalifort yëpp tey képp ku ñëw rek maa ngi lay sant di la gërëm da naan la yàlla boo bokk ñu war a dee déwén ñu war a dee leen quoi waaw yàlla na yàlla sàmm ñëpp képp ku ñëw rek taxawaay ci dëgg maa lay sant di la gërëm di la ñaanal jàpp di la ñaanal suñu bopp di sant suñu yaay bu baax a baax a baax ndax sama yaay bu baax a baax xam nga di ñaanal sama papa fu mu tëdd suuf eew si kawam te yàlla xëy yërëm ko xare ko aljana sama papa jàmbaar la woon waaw sama yaay ñëw na danduma billaahi maa ngi nuyu ñu fi taxaw yëpp presque maa ngi nuyu bu baax a baax di nuyu Amdi Moustapha di nuyu képp fu ñu rek di nuyu waa Daaf TV yoo xam di nuyu ñoom moment ñoom xam ne ñoom aale ñoom yore poste tamit waaw boobu dafa sonn suñu biir quoi di nuyu si waa Idri bu baax a baax di nuyu di defar booroo di ñu jël nuyu di des loo kaw ko leer jox ko yëpp waaw di nuyu sama faj moo dëkk nag di naan Thierno Imam Diak ñu ngi lay jégal bu baax a baax Thierno Imam Diak ñu ngi lay jégal bu baax a baax da yaa suñu imam quoi ñu am lu yow ñu nuyu Ba Diop ñu lay jégal bu baax di jégal ko joolaaye jégal dëggandoo di jégal sama kër maire bii nii waaw fu mu fàttu yaa nekkoon maa ngi koy jégal bu baax ñu wax ni yëpp di leen jégal ko yëpp baax ma kenn nag di nuyu ko yëpp di leen jégal waaw wasalaam waaw mbër dañoo toog ay jamono yu yàgg dégguñu la si làmb gisuñu la si làmb tey ñu xëy dégg ni Antou Ndiaye jël na kii di avance Caatu Waalo loolu noonu mu jaaxal ñu bëri loolu noonu mbër lan la ciy wax. waaw lu daan wax rek dinaa jaay moom numéro yoo xam moom du ànd ak maa ngi nii loolu numéro suñu borom maa ngi ko yëg bëri ay 3 ans nekkoon si ay trop ñu xam nañ ñoom suñu grand frère fii ku la xam ne suñu nekkoon mu jóge foofu yàlla def ma nekk samay liggéey di business dem ba am combat am benn ndox bu ndaw lu mu doon doxal suñu borom la yàlla suñu borom ñëw tërëteewul jox ma grand combat
te bu nekk grand combat lay wër waaw yàlla suñu borom la am grand combat am Antou Ndiaye bëleel si kàttu yàlla mu mel ndam ba ñu fi nga nekk fii sa place. waaw mbër Thiatou Walo ku ko xam-xam ni dafa nekk mbër moo xamante ni xeexkat la te Antou nekkoon mbër moo xamante ni nii ku ko xam da koy xam si bagaar maanaam xeex moo ko gënal kaay lekk est-ce que bis boobu est-ce que jour boobu noonu dinañ xaar loolu si Antou Ndiaye lañ daan gis bu arbitre sifflé rek mu dagg jéngi yi dox sa kaw est-ce que loolu le neuf dinañ ko gis si Antou Ndiaye waaw wala déet. waaw si kàttanu yàlla bu ñu la amee wér dañu tal dañu fekkee xam nga dama teel a ñëw jàppaloon ci biir géew bi dañuy jox lu ñu moom par force lu ñu moom mooy ñu daanu barke sëñ Fallou man sëñ Fallou laa àndal sëñ Fallou laa àndal man Antou Ndiaye gën a gis li nga gën a gis si làmb mu ñëw jël avance Thiatou Walo est-ce que xam na ni làmb ji dafa nekk làmb ñoo xamante ni daf see war a am ndam ngir mu ñëwaat si course làmb. non man yàlla génne ma si course la man yàlla génne ma si yàlla si yu borom ndeyam moom mooy loo xool mu neex ma ko yàlla génne ma si course làmb waaw te man du ma koy génne si làmb ndax man làmb laa am làmb laay ma juddoo si làmb laa yor làmb yoo xam ne bu baax kon man làmb laa am man damaa bokk si ñoo xam ne yàlla da leen téye seen bopp man damaa bokk si doomu aadama yooyu noonu loolu tey yàlla man moo may sàmm man amaana xaw ma dara moo ma dara mais yàlla suñu borom may sàmm ginnaaw bi ku nekk nag mbër bàyyi na ñu naan lii la ñu naan bëgg entraînement ñu naan dafa lii yàlla ñëpp noppi leen am combat kon man may sanal yàlla bu baax sanal suma yaay bu baax a baax lu may yokk ñaan maa ñaan ngeen bu baax man sama yaay la am billaahi wallaahi taalaay ku ma bëgg daal dafa am ñaan waaye ko man billaahi côté mobilisation lan la ñuy wax le 9 juillet Antou Ndiaye mu ngi préparé si côté mobilisation parce que ku ne xam ne lamb bu ñu nee lamb dañ naan mobilisation surtout grand combat parce que Antou Ndiaye mi ngi waaj bu baax moom ak waa Dalifort. waaw maa ngi sant bambara yu sant Thier sama dal la ko wax wóolu tax la ko wax wala maa ngi sant bambara yu sant Thier sagal ñu musee ginnaaw am naa yéen waay wëccu Antoine est-ce que le neuf waaw pare na pour jàkkaarloog sa adversaire bi nga xamante ne moom mooy Thiatou Walo est-ce que le neuf pare na physiquement moralement fu nekk jël naa lamb fu nekk jël naa ko lamb fu nekk jël naa ko lamb fu nekk ci Sénégal bi fu nekk jël naa ko lamb bëri dóor bëri sa fu nekk jël naa ko lamb man nekkuma gan si lamb man daal si lamb dama yàgg di jël si àll bi nga ñëw di daan di jël benn gis may jël bi nga defancé àll bi man ay combat yi ñu benn combat yi koy assuré si kàttu yi koy assuré ñu dégg ni moom xeexkat la est-ce que côté xeex bi pare nga bu baax a baax pour jàkkaarloo moom tamit parce que ñu teew dañoo ko war a man ñaanoo ba pare man damaa ñaaw ba pare ala doo ma leer damaa ñaaw ba pare yàlla dafa def ma ñaaw ba pare ay leer moom jaan mu ko waxee mentalement et moralement parce que tey jii. arène ba neexul de. te dafa góor la de est-ce que pare nga. nee naa man damaa bokk si ñoo xam ne yàlla moo leen teel boppam wala déggoo ma sànq damaa bokk si doomu aadama yooyu ñoom tamit yàlla moo ñu jël tax naa ko teel ñu maa ngi garder man ma bokk si doomu aadama yooyu man ba maa loolu. est-ce que ñun xeetu bëre yi nga xam ne gën nañ koo gis ay cabaxal ak ay yooyu noonu est-ce que dina ñëw. dara wala ganaar yi fu ndox doon jaar bu baax yoonam dañu doon jàll yoonam. ay ñoom dañoo dal ko tàngi tàllal tàngi. waaw dama leen neex ak sëñ Fallou man sama bopp moo la bon te gëm naa sama bopp moo mooy kan. mobilisation bi ñu fi gis tey yow après que ki nga xamante ne moom mooy Antoine donc loolu lay wax ci mobilisation bi lan la lañ jox si sa xel. waaw man ma naag mbër boo xamante ne maa ngi mënul baaxaali ma ñaaw a soxal mënul ma ñaaw waa mbër waa Fadalaas ñu dellu ginnaaw ma la mënul bandi ma la day yàlla doxal ma la bandi bëgg bu ma koy bëre mbër mu demee nii sax mais su ma leen bëre ba nii nii bés naa say yàlla ko wala lii daa wala aarafa li ma wax bon ñu gis ne tey ASC Dalifort donc ñoom ñëpp dañoo def mobilisation bu rëy teew ci bis bi loolu tamit aussi lan lay joué ci yow. c'est que man Dalifort laa def man Dalifort man si lañ drapeau lay porté drapeau dañu noppale mu la lay porté drapeau bi la lay porté drapeau bi porté waaw ñun ñëpp bi ñu sama kër njaago yi nag kër njaago yi aw ma seen fay su ma lekkee lu suur ñoom la bu ma naanee ba mandi ñoom la bu ma nee ba yàndee ñoom la bu ñu dee taw ma ak seen saabu màgge bu ma bëgg ma bàyyi kër njaago yi bu ma sëddee yàndee ba da nga jëlu ngir yàlla da nga bàyyi njaago yi ngir yàlla wala suuri dañ ciy ñëw parce que gis nañ tey ñaari façon course nga jóg ci gis nañ maanaam daal yow si sa stratégie du bëri dafa sensé
lan moo waral loolu waaw xam nga daal liggéey am na boo ko jàngee da nga koy tari yéen ko jàng ñu nekkul maa ko bëree wala taañu ngay nekk mbër fa force moom noonu man ak tali bi mu wax ko yàlla métti mu ne fu ma taw nii ma ne yàlla mën naa fi taw defee tool ma dafa leeroon nañ ba gis bañ faalo yàlla mu ñu leeroon fii bis naa ñaan du taxaw na fii dina taxaw émission bi dafa xaw a demee côté dañ la ne entre bu baax ci démb ak entre bu tey dafa changé entre da nga andiwaat leneen entre bu ngeen teewaat bopp xanaa dama mën a taw bi ku taw bi nga jeex na wax dama taw bi mu ñaar ku taw bi amul na xalaat ah dañ ko may ko dama ko jàng mun ko xam ko kenn moo mos ñëw kay def mbër dama ko judduwaale parce que seen faamu mage man ay ñene ay ñii ñoo ma ñëw ñoom jàng lamb ba comme ay mbër mbaram moom maalo ba nekk ten war mbër di bëri nekk mbër su ma tagee ba ma day ñëwaat ànd sa adversaire dañoo toog seetaan ko ngeen toog plateau yéen ñaar moo la ëpp doole moo la mën bu bés ba dina la duma dina la daan est-ce que nekkul li mu gëj a gis entre ci géewu lamb moo tax mu wax loolu wala déet. waaw am ni moo xam ne merci daal wax dali fort sant waa Daaru Salaam sant Cité waa Cité mairie sant ko waa Maïs képp ku ñëw maa ngi lay bëggee kooku waaw moom am na loo seetal moom prix bi si kattanu yàlla si baaxam billaahi wallaahi tallaahi am ni man nga moo bëgg laa dama ko doxee waaw di nuyu gars yi bu baax nag ñu fi taxaw yéen maa ngi sant leen gërëm di nuyu Bambara di nuyu xam nga Thierno di nuyu sama entraîneur Seyni Père Tombe Sène Père Modou Diouf Père Ba yëpp maa ngi bëgg Ablaye Diop bu Ablaye Diop dama fekk ma toog di liggéey ba càq-càq bu Ablaye Diop la boobu ndaw bi moo ñëw ci biir gars yi ni ma antu mbër la bàyyi li ngay def bàyyi mbër yi ngay topp di kereñ dama ko wax une semaine am combat am grand combat wër na sëñ Fallou Mbacké booy bi nii yàlla moo doon doomu aadama yi ñu lay ñëw ñaanal laa woo ñaakoy di woo Bangoura mi sama ginnaaw di woo Thier suy futur maire ñu koy woo ragal féete day xañal wërsëg la yaa wax ñu futur woo ñu koy woo si lamb bi ndax moom lañ gis ko ndax lii xam doy na quoi xam nga te comme ni ko bàyyi la ñu taxaw la kooku amul sa amul fayam quoi kon ñun dañuy ñaan yàlla rek xam nga dégg baaxoo fi yàlla dafa ko mu bëgg si dëkk bi ñu ngi war a mën a maire ñu ngi koy waa Salba yee sama waa Salba baaw ma kenn su ma ko su lam dafa teg lu métti ay ñoom Aïssa yi ñu sonn si lamb ji billaahi wallaahi tallaahi sama koñ nag lu ko deree ni ko yaa njaayar ba gémmet fii maa woo ñëpp juri ñooy jàpp si lamb te yàlla tax waaw di béggaar gars yi di béggaar sama gars yi ñoom Abbas ñoom Bibi ñoom óol xam nga ñoom bi ñu ma def ferme entre diine ñoom ñëpp ñoom Aliou Góor Fall ñoom ñëpp